ki dee laaj mu ne est-ce que nit mën na ëmb di gis règle maanaam di gis règle ci kaw ëmb. Il faut que ñu fàttaliku tuuti rek ci physiologie de la grossesse pour que ñu mën a xam ne règle mënul ànd ak ëmb parce que bu ngeen fàttalikoo bu ñu leen waxee fécondation am na migration day am migration bu amee day jógee ci trompe yi ñëw ci cavité utérine bi bu ñëwee ci cavité utérine bi fi nga xam ne fu la règle doon jógee foofu la ëf bi nen bi di dugg sax fa ëmb bi daal di tàmbali te fi nga xam ne fu la règle daan jógee loolu moom mooy nekk racines yi nga xam ne ñooy téye ëmb bi racines yooyu nag li koy téye mënul génnaat ndax bu génnaatee rek c'est parce que ëmb bi dana am jafe-jafe ci kéemtaan la yàlla suñu borom day am hormones yoo xam ne dañuy agir ci racines yooyu dañuy agir ci fi nga xam ne fa la règle war a jógee pour maintenir ko hormones yooyu seen rôle mooy fexe ba tabax boobu nga xam ne saa su daanoo rek nga gis règle tabax boobu dañ koy maintenir pendant 9 mois pour que tabax boobu mën a continuer bu ëmb bi daal di am 9 mois ñu dool di mën a observer ay contraction nga xam ne boobu nag moom ëmb bi ñor na li des mooy witu doom yi mooy accouchement kon bu leen kenn gëmloo ne nit mën na gis règle ci biir ëmb lañ leen daan wax mooy moment migration yi wala ci jamono yi début ëmb bi mën nga gis deret ñu naan ko règle anniversaire te loolu ay fausse règle la ñuruwul sax ak règle yi nga xam